yàlla dogal ci wàllu njàngu xam-xam ki ma jëkk ne xaala wax na lay firi mooy sëñ As Jaxate nu jàng ci moom it nag jàng ba àgg ci loo xam ne manees na ko jàppe dañ ak réer. sëriñ As Jaxate dafa doon koo xam ne yàlla may na ko. mën naa ci tudd yaari mbir. menn mbir mi mooy sax gi nga xam ne sax na ko ci liggéey bi mu nekk, ndax boo seetloo ubbiteeg jumaay Tuuba 1963 yàlla defal la tawfiq nga tàmbali di jàngale ba ci suñ jamono jii nu nekk di 2020 nga nekk di jàngale ci jotaay ba nga doon jàngale te ku la xam ku nekk xam na ne tukki bu jàmp bu mënta ñàkk képp moo mën a tax waxtu jàngale jot te nekk ko ci jàngal birab boobee nga xam ne fa ngay jàngale. ñi fa jaar ñi jaar ci jàngukaayu daarul maariful islaam yi nga xam ne noonu la ko tuddee. boo doon lim ci Tuubaa tey ci ay mag wala ay ndaw ñoo xam ne dañ leen di tudd xam-xam, ku la doon wax ne damaa bëggoon nga limal ma ñi jaaroon ci As Jaxate da nga daan ko la gën a yomb mooy lim ña fa jaarut. lim ña fa jaarut moo gën a yomb lim ña fa jaar. kon loola lim lay woon mooy ña fi jaar bari na lool. leneen li ci des te aju ci boobu yi mooy qualité yi nga xam ne mooy ña fa jaar ak la leen yàlla may ci xam-xam. bisu ajuma la woon ma jëw turi seen alaji kaw sëñ Fallu ma ñëw sëñ Fallu ne ma waaw maa la wol woon li ma lay dee mooy sëñ Tuubaa daa ñaanoon dëkk bi muy dëkkub xam-xam yàlla may ko nu wutal ko ci Tuubaa fu ñu koy defee foofa noppi ma jublu nag yow ngay jëmmi ñaan nga li tax ku fi jàng xama nga ko yow ngay jëmmi ñaan nga ne ma nag demal jàngale fa loolu la ma wax ma daal dikk nag daal ne kon fii mooy daarul maarif al islaamiya lu waaye bëgg xam boo dikkee ci xam ci lislaam nanga ko fi xamee man maa ko tuddi noonu. daara ju barkeel la yoo xam ne man mën na maa seere loolu daara ju barkeel la yoo xam ne ku fa tënku ci lañ fay deflu ab diir boo fa jógee da nga yëg ne li nga fi doon jële barkeel te xam-xam nag la ci ëpp solo muy xam-xam barkeel te mooy boo xam ne yaa ngi koy jariñu di ci jariñe xam-xam boo xam ne yaa ngi koy jariñu di ci jariñe te loola ñu bare bari tey ci barab bi ak yeneeni barab daarul maarif doon na ci ñoom lu rëy bari na tey kilifay réew mi ci wàllu diine bu ñuy lim seeni jaar-jaar daarul maarif mënu caa mucc am na ñoo xam ne sax nag jaaruñ feneen daanaka te xam-xam bu leer bu barkeel moo fay jógee. ñu baree bari nag jaar nañ ci daara jooju ñu baree bari mënuma leen lim te ñooy ñëpp suñu borom ubbi na leen ba yaakaar na bu ñu lewut ci dëkk bi tam ñu leen ndaw bariwul danaa ci joxe ay misaal rek ci ñett sëñ. waaye njàngum xam-xam it buñ ko waxee ci jamono yooyu daa am loo xam ne moom moo ko wéetoo woon itam ndax noonu ci biir Tuuba la nekkoon jàngukaay yëpp it nag dañ fa daan dem. waaye sëñ As ni mu doon jàngalee téere yu jëkk yi nga xam ne moom la mag ñi tudde téere yu xonq yi noonu la doon jàngee itam jàngalee téere yu weex yi ba ci téere astre yi nga xam ne téere école la. ay mathématique ak ay taarix ak géographique lépp loo xam ne xeeti téere la yoo xam ne dañ koy jàng ci école yi ak université yi arabe yi booba ay nit a ngi toog di ko tëral ci kanamam te booba nag wax dëgg yàlla kenn ku koy jàngale mu giseesu ko. mooy daara xam-xam ji nga xam ne fii laa jànge man fii sëñ Abdou Khadir Mbacké radiyallahu anhu moo boole woon ak sëñ As ba ma bindee ko ba andil ko la mu andi ci loxoom. muy daara joo xam ne li ma ci mën a seere mooy képp kuñ fi dugal nga yem ci loxo da nga xam te la nga xam dana barkeel. li jaar ci loxoom nag jànge ci ay loxoom alquran mbooloo lañ moo xam ne kenn mënu leen a lim waaye li jaar ci loxoom nag jàng ci moom xam-xam moom ñooñu moom xel xalaatul sax ne dañ leen di xam wala dañ di lim. juróom-ñetti waxtu yi nga xam ne ci leen daan xëy si saa bu desee ay miir nga dégg daal muy ñëw nos njàng mi ci anam goo xam ne it ku ak teg ko ci yoon. am na nu dongo yu toogee ku ñëw fa muy njëkk jàngal xam na ko ba mu jeex mu tàmbaliwaat. méthodologie bi mu jël mooy kiy jàng alxuraan balaa àgg ci bindu kaamil lañ ko jàngal xam-xam. xam nga xam-xam boo ko dee jàng di firi ci ngay xamee xaraf. xamin woow yi nga xam ne xam nga ne xaala ji firi wax na bokkul ak xaala joo xam ne ak xaala ki xàmmee loolu ci xaraf
soxlawut ñi di ko defal ay boole yoo xam ne dañ naan ko xaala ja nekk béréb sangam bokkul ak xaala ja nekk béréb sangam xam na ko moo tax doo jaar ci boole yo waaye buy bind kaamil bi ginnaaw mokk na doo juum ci mbind mi parce que fekk ne li ñu tuddee dictée moom mën nga ko bu baax a lépp loolu jàngale nag xam-xami charia yi xam-xami làkki arab jox ko yitte jógoo xam ne da cee boole woon téere yi nga xam ne mag ñi bari dañu ko jàngale muy li ñuy tuddee téere ansariya nga xam ne dalay jàngal làkku arab ci jamono US yi. daare sëriñ Mbàkke Jaxate de ku fa jaar nga yàgg fa nga bañ faa yàgg da nga xam ne daara ja suñu borom def na ca barke. te feeñ na ci ñi jaar ci loxoom ndax daanaka ñi dëkk Tuubaa tey saytu wàllu xam-xam nga xam ne ñëpp xam nañu leen ñëpp ràññee nañu leen koo ca laaj mu ne la jaar naa ci jumaa ja ci daarul maarif al islamiyya ci alxaaji Mbàkke Jaxate. te it yàlla dogal it ma bokk ci ñim njëkk dalal alxuraan ma xam man moo ma dalal baasin ma nekk ak moom ba bind kaamil mu jàngal ma xam-xamit ba yàlla may ma ci aslëf maa ngi ko ci sant yàlla maa ngi sant yàlla bu baax di ko sant. suñ kilifa gu tedd gii nga xam ne lépp lu nu am ci xam-xam moo nu ko may ni ko sëñ Cheikh bu sa waxee rek noonu laa koy waxee foofu laa dalee baa foofu laa defee lépp xam-xam ak lépp fa laa ko jàngi awma beneen ustaas bu dul moom kenn mësuma tëral ab téere ku dul moom kon noo ngi koy sant di ko gërëm. ndax masama dem ci sëñ Saliou booba doonagul xalifa ma ne ko sëñ Saliou yow de nitu taax nga yaa nga dem Kees yaa ngi dem Dakar yaa ngi dem yëfi faat yooyu daa bëgg nga dimbale ma ba bokk ci ñi gouvernement bi jël mu ne kon su yaakaar tas nun ñi nga xam ne dañ laa bëgg a denc ngir sunuy doom ak ñu nu ñor ci ñu yar leen ci lislaam ak yoonu murid yi ngay wuti xaalis mu ne duma ci dox duma ci wax duma ci jëf ca déwén sama la sëñ Fallu samp bi ma nekk fii moo jiitu loolu kon nag man day koo xam ne ki dañ maa tënk jatang ma nangu mooy mooy yëngu ci lu loo xamee ni ci boppam mooy yëkkati lislaam kon buñ nee xam naa xamuma dara fii ma toog ba ma fi toogee rek sëñ Fallu fi toog sëñ Tuubaa fi toog ak ñaan gu nangu la kon nag xamuma dara waaye maa ngi gën a sant yàlla dafa gën a feddal saa ngi laxasaay tey ñaan nag sëriñ Seck bii nga xamee ne moom la yàlla xir ci muy dem di ma tudd te bu dul woon looloo di su ma xamee ni ñu ma xamee maa ngi ñaan ci dara gi sëriñam sañ soy bu yàlla gën koo dimbale gën koo aar gën koo musal ci ñi nga xamee ne dañuy dox mbirum àddina rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ku bëri xam-xam loolu nekk exemple si yoon wi nekk it exemple si l'islam di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam wéral xam-xam bi wasaare ko si àdduna bi yëpp ba li nga xam ne moo di yéeneem si ñi mu tàggat si ay loxoom mu gis ko waaye tamit ndam li nga xam ne moom la suñu borom dikk borom xam-xam mu am ko ndax ñëpp am nañ ci rafet njort Serigne As Jaxate boroom xam-xam tigi kenn du ko nattable. nag mu sax fi biir Touba nag di jàng xam-xam la ci gën a yaatu nga xam ne boo ko doon séddale da nga naan téeméer bu ne juróom-benn fukk ba wala juróom-ñaar ba nga ko jàngee ci jumaay Touba ca Serigne As Jaxate waaye ci biir jamono yooya it ma ngay jàngee ca kër kilifa gu ñuy wax Serigne Abibu Mbàkke di jàngee itam ca Serigne Cheikh Sey